kon nañ bokk jàng du wéy. gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi wutal leen ay métier wutal leen attestation association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen gannaaw formation professionnelle yi ñu amal def ci yéen xam-xam def ci yéen métier ngir gunge leen nag dañ leen a sampal arène de sécurité di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité boo fa jaaree da nga am attestation da nga am carte professionnelle bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escorter seen convoi wala seen transport njaayum matériel de sécurité nettoiement professionnel ak déménagement wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance agence arène de sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen ko yittewoo bu dee ci wàllu formation professionnelle nag ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu boo bëggee ñu former la ci yile métier daw sil gaaw am sa diplôme nekk professionnel mu ci wàllu agriculture ci wàllu horticulture ci wàllu élevage entrepreneuriat restauration ci wàllu informatique bureautique wàllu sérigraphie wàllu infographie wàllu mécanique automobile auto école gestion de caisse ak assistante de direction boo ñëwee ci bile institut danañ la former jox la métier jox la sa diplôme ngay wéy di ko jariñoo kon mbokki Sénégal yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool daw leen seeti arène de sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme da nga am métier te boo génnee da nga noppal sa bopp bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92 kon mbokki Sénégal yéen jeunesse bi laay waxal association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour ñii ñëw fas yéene tontu ci seen i laaj lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk ay professionnel lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seen i àq ak seen i yelleef ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies unité 22 numéro 244 kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg kon mbir maa ngoog mbiri ñëpp la képp ku bëgg a formé wu dawal gaaw ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal. asalaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki Sénébo ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi képp koo xam yaa ngi safoo li nga xam ne mooy di Sénébo TV rek Sénébo mu ngi lay fekk fa nga toog di leen jox loxo di baalu àq ñëpp ci weeru koor yi nga xam ne moom lañ nekk di ñaan yàlla lépp luñ ci woor rek yàlla ñu suñu borom nangul te lépp li nga xamante ne suñu af nañ ko si li baax rek yàlla fulal ñu ko dafa dencal ñu ko yàlla defal di tawféex dafa ko ci Sénégal yàlla defal di ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi yàlla dafa leen jàmm mag ñi it yàlla dafa leen jàmm tey nag ñu ngi ci diwaanu Kër Mbaye Fall fekk ci benn association ci taxawal li nga xam ne moo di ndogu muy Agilema waaw Agilem mooy association mooy turu association bi tey ñu doon dox benn joxe ndogu mu nekk acte bu baax acte bu rafet di acte boo xamante ne ñëpp koy rafetlu ci Sénégal parce que loolu jullit mën a moroom jullitam maanaam dañ daan wax ne sa maam Serap Fall dana wax ne dabe ndab maanaam joxe ñam mooy tax a yegg fa góor yàlla yi di nekk tey du yéen ci loolu ngeen nekk kon lépp la ñu ci mébét rek lépp la ñu ci def rek yàlla nañu ci borom fay ay yiw waaw dafa leen yàlla taxawu leen bàyyi leen bi ngeen yàgg fi lool tey nag ñu taxaw si mooy ba tey dañuy dugg continuer ndax am na ñaari ndaw yoo xamante ne daan nañ ko defandoo ak ñoom ren suñu borom bàyyi fekkewuñu li nga xamante ne mooy di joxe ndogu bi te yëpp si suñu borom la ñi ko fekke yëpp du seen njàmbaar te ñi ko fekkewul du seen yaafuus loolu lépp suñu borom la di ñaanal ñooñu fañ tëdd yàlla la suuf oyof seen kaw te yàlla xaarale àjjana firdawsi du ñàkk ñoom ñu leeral lañu si ndaw ñooñu leeral ñu en même temps lan moo waral Agilem bi ak association bi lan moo ko wund ak ci yan acte ngeen nekk ak ci yan projet ngeen taxaw instant yi nii waaw loolu yëpp dañ ko yeggale bu si kanamee xanaa ma jox ko mu nuyoo ba pare bu ko defee ñu continuer li nga xam ne moo di question yi salaamaaleykum jëwriñ. waaw asalaamaaleykum sëñ bi. maa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax maa ngi lay ziar. di am contentement ak mbégte si li ngeen di teewul fii parce que tey yombul ngeen ñu wala ne ngeen bàyyi seen lépp ñëw mais tout d'abord damay gërëm sama famille bi taxaw yëpp parce que tey lépp ñoom la tam di gërëmaale suñuy kilifa parce que gis nañu tey suba ba léegi ñun ñoo ngi fii te jàpp nañ ci liggéey bi loolu doon loo xamante ne rafet la parce que nga dëkk ci koñ woote dara gisoo say kilifa kon war nga xoolaat sa bopp ñu fu ñu wootee rek suñu paane ñu ñëkk a daw wuy suñu jàppale ñu donc loolu ñu ngi koy rafetlu quoi bu doon macha allah mbégte bi ak bi jógee si ñun di dem si ñoom la. léegi te dañ see gis ngeen doon rendre hommage ñu ay ndaw yi fi nekkoon tey nan la ko seen i mbokk dundee ak ñi nga xam ne mooy waa koñ bi yooyu yëpp. en fait loolu lu ñu metti la parce que tey dafa metti nga bokk nit ki pendant des années si koñ ngeen màggandoo foobandoo nga xëy un beau jour ñu ne la kooku nekkatu fi donc metti na loolu mën a wax quoi mais ñu koy sant yàlla en fait
parce que yàlla bu soxlaa ñëppay ñàkk comme moom moo ñu ko joxoon kon bu ko jël gërëmee da koy sante rek te muñ te di leen ñaanal fu ñu nekk nii mu gën a leen fu ñu jógee ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asilem lan moo leen kii nga xalaat ba ngeen taxaw li nga xam association bu tudd Asilem ak association si ban seen kii la toll instant bi nii. loolu moom dama ci sawar trop pour tontu la parce que di loo xamante ne ñun dañ cee màggaale parce que dañoo nekk ndaw gis suñuy mag di def ay association di dimbali ay néew di doole ñun ñu màggaale ñoom léegi ñun au fil du temps ñu gën a màgg après ñun on s'est dit que pourquoi pas ñu jël relais bi yëkkati relève bi àggali mission ñoom bu ñu fi bàyyi woon parce que ñii tey am nañ jëkkër ñii voyagé nañ ñii ñu ngi fii yu nekk ci occupation loolu tax ñu ne loolu du mës a fay parce que wéy la boo xam te ne kenn ku ne peut-être tey man la demee samay rakk la wala demee samay doom wala samay jarbaat loolu moo ñu motiver que ñun ñu àggali boobu lu baax li ñuy def yéene ko ñëpp moo nañ ko di ko yóggali mais du dara loo xamante ne mooy loolu parce que dañoo màggale moom donc lii kii la quoi benn continuité la en fait si ñun la woon. mais association bi am ngeen ay projet waaw am nañ ay projet yu bëri yoo xamante ne voilà donc dañ koy kii rek tënk noonu rek mais li si kanam raw li gët waaw donc mais dañuy ñaanal gudd fan a wér gi rek ba lu ñu mën ren ñu mën ko déwén yoo xamante ne am nañ projet si ay daara si ay yeneen yoo xamante ne ñu ngi si kawam quoi mais yàlla baax nañ dañuy ñaanal rek yàlla may ñu gudd fan ba ñu mën a fekkee lépp incha allah. ndax yenn si ay autorités yi dëkkee fii nii ñu ngi ñëw di leen teg loxo. non pas du tout na parce que lépp ñun la ak suñu waa koñ te lu ñu am ñoo ko jël suñu bopp dugg si kër si alentour yi ñu kii ko mais yaakaar naa déwén incha allah moom wala dans la semaine qui suit mu dugg dem si autorité yi wax ak ñoom parce que lii actuellement daf ñu commencé ëpp doole en fait parce que loolu ëpp lu sama olo leer dafa lu la ëpp la doole loolu la quoi mais demaguñ ci kenn pour ko naan ndimbal ay autorité non lépp ñun la base bi si ñun la quoi parce que dañ ko màggaale donc ñun xam nañ yoon bi mais ku ñëw baax na ku ñëw tamit baax na mais ñu ngi woo ñëpp amuñu kenn ku ñuy tëjee suñu porte wala du genre ku ñëw rek tu es dans la famille voilà. ci ay ndogu rek ngeen yem wala à tout temps association moom mu ngi dox toujours si yeneen social ak ci maanaam setal ko ñu yeeg yi ni mel yooyu yëpp. waaw bien sûr parce que ñun si année bi dañ seetal 2 ou 3 fois suñu quartier pour am yenn fonds yi parce que lépp loo gis fond la ak base parce que lii tey li ñu def lii tey liggéey mooñ ko may am na bu ñu amoon yenn fois bu ñu liggéey ñu def sa ni kon duñu agsi fii mais dañuy seetal dañuy jàppale ni du doole si sutura bañ kenn xam quoi parce que yàlla dafa bëgg sutura donc lépp loo gis sutura la quoi loolu la ñuy def. sa kàddu yu mujj ak looy wax xale yi nga xam ñoo ne si ginnaaw depuis léegi daanaka yéen a ànd ak moom liggéey bi ak ñi nga àndaloo liggéey bi yëpp yan cant ngay jël teg ko seen loxo. di leen gërëm rek parce que aw ma seen fay parce que àdduna bi mën nga louer chaise louer ay bâche mais nit mënoo ko louer te ñun ak ñoom du tey donc ñun amul lu la wax di leen sant di leen gërëm di leen bàyyi yàlla mi fay mu fay ñu leen parce que nga woo nit ki mu bàyyi léppam ñëw dagg léppam ñëw teew la kon mënoo kaa fay donc loolu naa nit mooy garabam amul te dëkkandoo dafa foo te ñëpp ñoo bokk koñ bi màggandoo donc dafa rafet moo tax ñu xewlu ñëpp bàyyi seen yitte donc di leen gërëm di leen waaw bàyyi yàlla fayal ñu leen kontaan nañ torop di gërëm suñuy yaay aussi di gërëm ñoom Tane Ba ñoom Tane Daba ñoom Tane Ami Diallo sama ñoom baay ñoom ñëpp bàyyi ma kenn su ma limee juum ñëpp macha allah yàlla na yàlla bàyyi fii bañ fekkee suñuy njëriñ ndax am na solo torop sax parce que nekk ndaw ay mag di la bunge loolu rafet la kon dañ koy rafetlu rek macha allah kontaan nañ torop. ayca loolu olof di wax xale bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak ay mag xëy na seen loxo moo set moo tax mag ñi mën a ñëw jege si leen ndax ndaw am na nu muy mel xale mag da koy ragal ndax day mag dafay ragal ko ñàkk kersa moo tax yéen kon yéen mel nga noonu yàlla na si yàlla continuer may dem nag ay mag jëm waaw ba yéen seen i doom ak seen i sët di leen taxawoo comme ni leen seen yaay yi di taxawoo noonu la ñuy def rek di leen wax ni tey ñu woon ci diwaanu kër Mbaye Fall ah waaw kon ñi laaj quelque si jigéen ñi rek parce que ñoom it xam naa ne mën nañu daa ñoom xorom lañu ndax lekk boo dem rek ñu ngi ci xorom lañu man tabaski mën na ñëw daa mën na ñëw tabaski sa li si des bareetul mën naa ñëw tabaski daanaka li si des tabaski loolu yan kàddu ngay sànni yow. Juste di remercier ñëpp nga xam ne teewoon nañ fi surtout waa waañ bi ta daba si ta mbaar bi nga xam ne occupé nañ këram bi tey ak Soda famille bi ñëpp ñu ngi remercier ñëpp HLM moom famille la vraiment chaque année ñu ngi koy organiser te ren moom gis nañ évolution gars yi ñëpp ñëw nañ te benn koñ la benn side la donc bu ñu gisee ñëpp mobiliser wu ñëw dañuy kontaan dañuy am fierté de plus
nañu motiver ñu gën a continuer ci projet yi nekk nii donc ñu ngi remercier ñëpp surtout Tambaar mi nga xam ne occupé nañ këram bi vraiment takkal fii def lépp mais moom chaque année nii la daf ñuy ubbil ay portam mosuñu am lu ñu metti di gërëm membre yëpp commençant par président Tambaar ngi nii sax di commencer par président Maodo trésorier Matar Latifa Baboy Ba Aya Racine membre yëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ak ñi si ñëw Soda ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier vraiment ku lim juum vraiment ku si déggu sa tur rek xamal ne voilà Fatick bi la ak yooyu noonu merci beaucoup Tamba. kii mooy Tamba. à chaque année këram lañu koy defee suñu yaay ju baax la. waaw amuñu lu dul di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu fekkee lépp parce que yombul tey kër yëpp yaatu na ku nekk am na kër mais moom moo ñu nangul këram donc dañ koy gërëm rek di ko bàyyi yàlla ñu bàyyi lu ko ba suñu kanam waaw mu fekkee suñu njëriñ waaw. suñu yaay ju baax la moom macha allah. yaay boo lay sànni sa doom yi ak sa sët yi. asalaamaaleykum ku si nekk maa lay nuyu si sa tur ak si sa sant xale yi moom di leen ñaanal yàlla rek lu ñu mën ren lañ mën déwén lu ko raw ndax lii ñu def ñun ñu mag ñu noo ko waroon a def te defu na ko ñoom ñu suñu doom ñu taqale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko def chaque année dañ leen di ñaanal lu ñu mën ren lañ mën déwén lu ko raw xale yu baax lañu xale yu déggoo lañu xale yu yaru lañu. dañ leen di ñaanal yàlla rek yal na leen fi yàlla bàyyi ba ñu fekk lépp ñu tam yàlla bàyyi ba ñu fekk seen njan ñu jaboot initiative bu rafet la defar bu rafet la lépp bu rafet la macha allah lii dafa rafet dafa neex ci xol dafa rafet dafa neex xale yi juboo ànd boole seen i dërëm seen i tànk seen i fistine seen i ñaar dërëm ba def lii macha allah yal na leen yàlla jàppale leen leen yàlla la fa cet yéen ñi fi ñëw ne leen di ñaan bu déwénee yal na leen fekk lu raw lii jërëjëf sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp macha allah yal na si yàlla def barke yal na yàlla gën a barkeel bu baax a baax ci Seydina Mouhamed. ayca jërëjëf kon noonu la ñuy def rek jaare noonu yëkkati wàllu jotaay bi ñu ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay C'est le bon TV mu ngi fépp Sénégal képp koo xamante ne rek am nga événement moo xam ne màggal la wala gàmm ak ci lu mu ci mënti dem rek moo xam mariage la moo xam ngénte C'est le bon dina taxaw ngir jàppale la ba li nga xamante ne mooy say cérémonie mu jaar yoon noonu laay jaaree rek nuyu ki nga xam ne mooy Poja Alaaji Poja maa ngi koy nuyu muy téer bu mag nekk fii rek ci Kër Mbaye Fall ak Boy Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu si PDG Kona di nuyu sama caméraman bi nga xamante ne tey suba mi ngi ànd ak man ci liggéey bi muy Capoliris ak suñu réalisateur One Elix Mbay Logique ngeen doon am ci ba léegi ci waxu gi dinañ jox di jaje ci yeneen i jotaay ak ci yeneen i bërëb salaamaaleykum jërë ngeen jëf. fii du dëkku musiba ca ngor gaag di ko jëla fulla ak fayda lu mu jëla ki may waxal kii la kee la ñoom la ñun la ñee la yow la man la doomu baaliya bi la yaa Ana danga